محمد من الإله بالرسول يطلبه yii ne ngi ànd ak Khelcom matin di télé bi jiitu ci seeni bëgg-bëgg taxaw temm ngir di la yeggee xibaar yu wér te wóor musalliyan ala bashir yahabu Khelcom matin def leen ko seen moomeelu bopp bu leen fàtte abonné ci chaîne bi def ko seen yitte bés cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru da'awtu rabbi bihi wa atlubu minhu bi saadatan la tuslabu ñu bokk jàppul la wax jàppoo ko lam jëf xanaa jàpp ko loo jot maa jàppe loo dégg loolu moom yàlla tëgguñu ko nee na du fekk lu yàlla yaatal mu xatal ko. yàq loo xam ne yàq ak diine maa ma yàq diine. nee na dara lu yàq àddina wala diine du ko def. diine ji man. du jóge ci moom mukk. ànd maa ñëpp. ànd naa ñëpp. man yow jaam ñi. te yërmande leen yore. nee na li ci def nag yàllaa yori jaamam te yërmande la leen yore. ñoo ñaan mu yokk. yërmande joojee nag day ñaan mu yokk rek. te yaatal ko lool. am ko ne man teer bi xasi dañ koy yàq ci réew mi rek mooy dañ koy yàq rek dañ koy yàq rek mooy fu ñu koy yàqee te du fa yàqoo wax na ni ne sëriñ bu dee ñanaaw jàngkat yi ñooy laa fi déglu ko di ñooy dong jëriñ ñëpp la yàlla nañ ci fekk ak léegi sëñ Tuubaa bi ñenne di set koog noonu mu gërëm leen ci lool nañ ñaan ndimbal fekk leen ngeen mu gaagi jëf yooyu jëriñ ci ma seere ne diine lislaam yi ci laa ne duma ko booleeg dara. te duma ko booleeg dara lu dul moom nag. lu dul moom nag ba ma teg defar ba ma teg yàq. aw ma ceeg defar aw ma ceeg yàq loolu ma ca dara. doonu ma ca dara. asalaamaaleykum. yàlla sunu borom bu tuddee say ayib da laa bëgg a jéggal sa morom nag fu mu tuddee say ayib da laa bëgg a weer kon nag bëgg na nuy suturaalante te sax ci jub te xam ne loolu rek a nuy jariñ. la ma waxoon sama bokk sama doom yi sama sët yi. nee na lam waxoon doomam yeeg sëtam yi. ni leen. li ma sëñ Tuubaa jiital ci yéen. li ma sëñ Tuubaa jiital ci yéen. dama koy ànd ak yéen. dama koy ànd ak yéen rek. ci kaw. ci kaw. ñi jiite moo ma jiital. ci kaw jiital gi mu ko jiital. ngeen topp ma. ngeen topp ma. moo jiitu ma ne jeex rek. bu ma jiitoo. dama leen. yàggaayu fukki at ak ñaar du tax ñu miis 28 décembre di bis bi jural waa njurul luñ dul fàtteeti ci seeni xol xëpp si xoli waa xabbaan tiis wu dul fay ka andiloon waa la gën jàpp ndal dunduk waa njàpp ndal ka tax ba waa mbuur buur jublu seen borom te waa ngot boon ba ñeewunu kay dundee ngot ngir ay gëléem ak nag kasaxal waa umul xuraa ci alxuraan borom Khelcom ka kawe xel ak koom wettalu tuuba yërmandey jaam ñi soppeb jullit ñi saydu saalihina sayxina seex saalihu mbàkke ibnu xaadim rasool ka fees ci ñaan li feek asamaan saa ngi féete kaw suuf si di féete suuf yàlla bu sunu boroom di jóg ci di sotti ay leer ak i xéewal ak i may ak i teranga ak i ngërëm ci sunu jàmbaar ja seex na seex saalihu mbàkke xaadim rasul mu mel ni tey nag kii àddu mooy seen mbokk Mouhamadul Amin Seck Baye Fallou Serigne Saliou nekkoon Khelcom daaru tanzil ngeen miin ko lool muy seen xarit di seen soppe yi ñëpp dama gis nag benn photo boo xam ni daanaka léegi fi mu ne mat na weer ñu di ko dugal ci réseaux sociaux yi WhatsApp yeeg yu demee noonu mu doon ab mbind moo xam ne xam naa ne dafa jooy jëm ci ab xaatim muy mel ne nag ki ko def dafa wax ni Sëriñ Saalihu Mbàkke mi nu amul lu dul moom moo ko bindoon daan ni suñu demee ba 2020 nañu ko génne tasaare ko ngir mu doon njariñ ak lor yi ak balaa yi nga xam ne ñu ngi génn muy mel ni nag borom xam-xam yi dañuy wax ni soo gisee loo xam ne du dëgg te démentiroo ko rek nangu nga maanaam soo toogee ñu wax lu dul dëgg soo ko dindiwul rek d'accord nga ànd nga ci
te Serigne Saliou daf ñoo waxoon ni nu Serigne Touba de ba muy defar bi mu jógee ci géej gi ginnaaw gi dafa mujj amatul jot ku dikk di jébbalu ngir defaru daan la defar dafa laaj takkoo ci amatuñu jot gi waaye defar nañu ko mel ni Serigne Balla Fally Dieng ba ko takkoo ak moom defaru bi mu ko waxee ba noppi nag daf cee daal di teg daan ni waaye man ñii may yar ñooy samay Balla Fally Dieng suñu doonee ay Balla Fally Diengam nekkoon ca daara ja mu def ci ñun lim def ci ñun ba teraanga ju nu am ñu ngi ko amee ci ndimbalam ginnaaw yàlla gis lu mel nii ñu sosal ko ñu bàyyi ko noonu day mel ne dañu koo war kon nag ma leen di xamal ni leen Serigne Saliou balaa bu mus a ñëw ci kaw suuf wala muy lor gu mus a ñëw alquranul karim la koy saafara waaye yu mel nii musu cee dox ku taxoo woon ak moom mbaa nga miin ko mbaa nga jaar ci daaraam mbaa nga doon soppeem bu ko jige rek xam nga ni musta doon ay mbiram li musa doon ay mbiram mooy li Serigne Touba mbiroo woon mooy alquranul karim balaa bu ñëw wala mu gis dara danaan jàng leen alquran te sàkk sarax ci tuubal seen borom moom loolu doon wax ku ko miin ci loolu nga ko miin jàng alquran sàkk sarax baalonte ak ci tuubal suñu borom tuub googee nag àggoon na ci sax tawakkaltu ala Allah lay doon boo xam ne moom ci jëm moom suy tuub moom sëñ Saliou fu mu ko mos a waxee ay rankoñam tuuru na nga dégg ko mu ni maa ngi tuubal suñu borom di leen tuubaaleel kon kooku xam ngeen ni yii musta doon ay mbiram musta doon jëmukaayam sëñ Saliou dafa musta am jot dafa mel ni nit ñi ci maîtriser sëñ Saliou dafa baritul waaye sëñ Saliou musta am jot sëñ Saliou jaamu yàlla gi mu tegoo woon digganteem ak boroomam jaamu yàlla gi mu tegoo woon digganteem ak boroomam ci diggante xëy jàng alxuraan guddi gi mu yor kurusam xëy di recevoir ay ganam war a jëflanteeg daara yi ngir seenu dox maanaam déggoo ak ay jëwrinam ak la aju ci ñoom dafa chargé woon ba nga xam ni du am mukk temps di jël yu mel ni di ko bind naan ay 2020 Serigne Saliou lim daan saafaroo lépp alquranul karim la Serigne Saliou musta jiwoo ak sunna musta jiwoo ak diine musta def lu ko su boromam di tere kon képp koo xam si ni jël nga lu demee nii di ko moomale wala nga ko koy cërale yow mi ko def ak yow mi ko gëm yéen ñooñu kenn xamu ci Serigne Saliou kooku dafa weexoon tall di dund sunna jëmu ko sharia jëmu ko aqiqa jëmu ko kon loolu daal laa ni woon tey naa ñëw leeral ko maa ngi ñaan nag ci barkeb Serigne Saliou Mbacké ñaan ci barke alquran ñaan ci barkeb ku mu defar gërëm la audio bii ma def nii de képp ko xam ne boole nga ko ak këyit bii tasaare ko ba mbooleem fu mu àggoon tey ji wax ji àgg ko fa képp koo xam ne tasaare nga ko yàlla na nga am yoolub gontum xel kom yàlla na nga am yoolub ku wàccee kaamilub alquran yàlla na nga am yoolub Serigne Saliou Mbacké nekkoon fi nga defar ndabu bernde bu sell jox ko mu jëfandikoo ko wala mu jox ko ak njabootam wasalaamualeykum Mouhamadou Lamine Seck Baye Fallou Serigne Saliou jërëjëf. Khelcom matin def leen ko seen moomeelu bopp bu leen fàtte abonné ci chaîne bi def ko seen yitte bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru. Khelcom matin officiel di tànneefu Serigne Saliou moomeelu askan wi. leen gën di abonné tey partage vidéo yi tey